أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ngeen dal ak jàmm ak suñu canal YouTube bi di Lughatul Arabiyya Nahwu wal I'rab canal bi nag dañ fi faral di joxe ay leçon nahwu ak i'rab parce que mënoo wax Lughatul Arabiyya bàyyi ginnaaw nahwu ak i'rab mënoo làkk Lughatul Arabiyya te yow xamoo lan mooy fi'lu xamoo fa'il xamoo maf'ul xamoo luy tamyiz xamoo luy xaal xamoo luy ta'kiid loolu problème bu mag a mag la moo tax chaîne bi nag ñu ubbi ko pour nahwu ak i'rab kese moom lañ fiy jàngale bu fekkente ne yow nahwu ak i'rab dalaa yitteel yaa ngi ci bon endroit ñu ngi leen ñaan nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo bi ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal fii incha allahu rabbi nga mun see jot fii nag dañ fiy joxe ay cours nahwu i'rab terre à terre du ñu bàyyi dara tey nag suñu leçon tey nag al muwazanatu bayna al fa'il wal maf'ul bihi loolu mooy suñu leçon tey al muwazanatu bayna fa'il wa maf'ul bihi maanaam diggante fa'il ak maf'ul bihi seen différence léegi al amsilatu yajurru al hisaanu al ajala yajurru al hisaanu ajalata yajurru hisaanu ajalata yajurru danga naan fi'lul mudaari marfu'un yajurru fi'lul mudaari marfu'un الهسان فاعل مرفوع الهسان فاعل مرفوع العجلة مفعول به منصوب مبامت واتكو يجر في المضارع مرفوع الهسان فاعل مرفوع العجلة مفعول به منصوب مفرقو يجر موي خج الهسان فصبي alajalata sareet bi xam nga fas bi moom mooy xëcc sareet kon hisaan moom mooy fa'il lan la ñuy xëcc alajalata sareet bi moom la ñuy xëcc kon moom mooy maf'ulun kon yajurru fi'lul mudaari c'est présent verbe présent la fi'lul mudaari lañ koy wax yajurru fi'l mudaari dañ koy wooyee moom mooy verbe présent jàng nañ ko ci ginnaaw alhisaanu moom mooy fa'il marfu'un العجلة مفعول به منصوب nga koy wax قذف الغلام الزهرة قذف الغلام الزهرة قذف فعل ماضي مبني على الفتح قذف فعل ماضي مبني على الفتح الغلام فاعل مرفوع الزهرة مفعول به منصوب nga koy wax قذف dagg na غلام xale bi dagg na az-zahrata fleur xam nga qadafa dagg na c'est déjà passé fi'lul maadi la kon fi'lul maadi jëf ji passé na kon fi'lul maadi nga koy wax fi'lul maadi qadafa fi'lul maadi la kan moo wax dagg al ghulaamu xale bi moom moo dagg kon ku dagg moom moo jëf bi koo koy fa'il kon ghulaamu moom mooy fa'il marfuun lan lañu dagg zahrata fleur bi lañu dagg kon moom mooy maf'uulu est-ce que comprendre ngeen bu baax lu leen di wax xam nga fii dane qadafa al ghulaamul zahrata qadafa dagg na al ghulaamu xale bi zahrata fleur qadafa nga wax fi'lul maadi mabni ala al fati al ghulaamu fa'il marfu'un az zahrata maf'ulun bihi mansubun rabadat fatimatul jadya rabada fi'lul maadi mabni ala al fati والتاء تاء تانيث فاطمة فاعل مرفوع الجدي مفعول به منصوب ربط فعل الماضي مبني على الفتح والتاء تاء تانيث فاطمة فاعل مرفوع الجدي مفعول به منصوب xam nga fii mu firi ko ci wolof dane rabada takk na Fatimatu
Fatimatu takk na lan la takk al jadiya tef bi takk na ak tef ab mbote bi la takk xam nga rabada takk na déjà c'est passé kon fiilul maadi la taa u taanis lu tax mu ne fa rabadat parce que faayil bi mu annas la jigéen la faayil bi bu nekkee jigéen kon day it fi'lu bi day am taa u taanis moo tax mu ne rabadat bu fekkoon góor moo takkoon danaan rabada rek rabada rajul lay wax mais bu fekkee jigéen moo takk moom mooy faayil bi danaan rabadat fatimatul jadiya kon foog fi'lu bi am taa u taanis parce que faayil bi mu annas la moo tax nga ne rabada fi'lul maadi mabni ala al-fathi wa taa u taanis fatimatu faa'il marfu'un al-jadiya maf'ulun bihi mansub léegi mu ne yasqil fallahu zar'a yasqil fallahu zar'a yasqi fil mudaari marfu'un wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun ala aaxirihi mana min zuhuriha istighaalu mahallin bi harakatin munaasib al-fallahu faa'il marfu'un az-zar'a maf'ulun bihi يسقي فعل المضارع الفالله فاعل مرفوع الزرع مفعول به منصوب غزف اللائب الكرة غزف اللائب الكرة غزف فعل الماضي مبني على الفتح اللائب فاعل مرفوع الكرة مفعول به منصوب comprendre ngeen يسقي الفالله الزرع وأنا يسقي فعل المضارع مرفوع mais fi gisoo fi rafa bi danga naan fi'lul mudaari marfuun wala man rafihi dammatun muqaddaratun alal yaay maanaam min zuhri as-siqalu parce que mun a wax yasqiyu loolu day diis si làmmeñ yasqiyu loolu day diis moo tax damm bi ñu daal di koy mu nekk dammatun muqaddaratun alal yaay maanaam min zuhri as-siqalu yasqi fi'lul mudaari marfuun wa alaamati rafihi dammatun muqaddaratun alal yaay maanaam min zuhri as-siqalu al-fallahu faa'il marfuun az-zar'a maf'ulun bihi mansuub غزف فعل الماضي مبني على الفتح اللائب فاعل مرفوع الكرة مفعول به منصوب حبس الشرطي اللص حبس الشرطي اللص حبس فعل الماضي مبني على الفتح الشرطي فاعل مرفوع اللص مفعول به منصوب حبس فعل ماضي مبني على الفتح الشرطي فاعل مرفوع اللص مفعول به منصوب comprendre ngeen النتائج عرفنا مما مدى ونعرف من تعمل الأمثلة السابقة مما يأتي أولا أن كل فاعل وكل مفعول به اسم lu mu la bëgg a wax fii mooy أن كل فاعل وكل مفعول به اسم mooy bépp faa'il boo gis fii ak bépp maf'ulun boo seetloo ba si biir ay tur la faa'il tur lay nekk maf'ulun tur lay nekk du nekk jëf wala xarf faa'il tur lay nekk maf'ulun tur lay nekk loolu la wax fii wa anna kulla faa'ilin wa kulla maf'ulun bihi ismun bépp faa'il ak maf'ulun tur lay nekk boo ko seetloo gis nga fii yajurrul hisaanul ajalata yajurru fi'lul mudaari marfuun gis nga faa'il bi kan la al hisaanu moom mooy faa'il gis nga al hisaanu ismu la al ajalatu sareer bi tamit ismu la moo tax mu ne la anna kulla fa'ilin wa kulla maf'ulun bihi ismun bépp fa'il ak maf'ulun ismu lay nekk الثاني أن فاعل هو الذي صدر عنه الفعل mu ne la fa'il fi'lu bi moom moo koy jiitu gis nga fi'lu moom mooy jiitu fa'il fi'lu mooy njëkk a ñëw fa'il tegu si après maf'ulun ñëw comprendre nga fi'lu moom mooy jiitu fa'il tegu si moo tax mu ne la anna fa'ila huwa allazi sadara anhu al-fi'lu fa'il boo gis fi'lu bi moom moo koy jiitu ba pare mooy jëf bi mooy jiitu ba pare mooy fi'lu bi soit mu nekk fi'lul maadi wala fi'l mudaari fi'lu bi mooy jiitu ba pare fa'il bi doog seet tegu comme nu mu nekkee fi gis nga yajurrul hisaanu yajurru fi'lu bi moom moo njëkk a ñëw hisaanu bi fa'il bi doog seet tegu saalis mu ne anna maf'ulan bihi huwa allazi waqa alayhi al-fi'lu mu ne la maf'ulun bihi jëf bi day fekk jëf bi moom si kawam la tegu jëf bu ñu jëf si kaw maf'ulun bihi lay tegu par exemple fii yajurrul hisaanu al ajalata fas bi mu ngi xëcc sareet moom mooy maf'ulun jëf bi kon moom la ñuy xëcc kon jëfu xëcc bi si sareet bi la
mooy si maf'ulun bi la si maf'ulun bihi si maf'ulun bihi la bi moo tax mu ne la anna al maf'ulan bihi huwa allazi waqa alayhi al fi'lu maf'ulun bihi jëf ji si moom lay dal mu ne la arrabi anna al fa'ila axiruhu marfu'un bépp fa'il boo gis si mujjanteel ba gis nga marfu'un mooy hisaanu nu loolu la ñuy wax marfu'un hisaanu gis nga fa'il boo gis nu marfu'un damm ngay gis si kii bi si mujjanteel ba anna al fa'il bépp fa'il boo gis axiruhu marfu'un mujjanteel ba rafa la bépp fa'il boo gis mujjanteel ba rafa lay nekk mooy hisaanu gis nga daa defal gulaamu gis nga fatimatu fallahu laibu shartiyu lépp marfuun la lépp rafa la bépp fa'il boo gis mujjanteel ba marfuun lay nekk wal xaamis anna al maf'ulan bihi axiruhu mansubun mu ne la tamit maf'ulun boo gis mujjanteel ba nasba lay nekk mooy bii ajalata zahrata jadya zar'a kurrata lissa bépp maf'ulun boo gis moom tamit mujjanteel ba man su day nasba mu naan lissa kurrata zar'a jadya zahrata ajalata yaakaar naa ne comprendre ngeen bu baax lu ma leen bëgg a wax foofu waaw kon dañ ko def ndànk-ndànk parce que bëggoon naa jël bii ni yokk ko bii mooy mubtada wal xabar kon xam naa bii dama koy bàyyi ba beneen ba suñu beneen leçon bi incha allah ñu jël mubtada wal xabar incha allahu rabbi mais tey lii lañ leen indiloon si seen leçon tey yéen jox dig daje beneen yoon incha allah ak beneen leçon incha allahu rabbi di leen ñaan nañ ngeen abonné bu baax a baax si canal bi ngeen dooleel ko parce que te canal bu bees la waaw te tamit bëgg nañ fee partager lu bëree bëri incha allahu rabbi di leen ñaanal bu baax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu